nga bokk ñoo dellu seeti di la siyaare ci bis bu tedd bii te nañ ko maam Matar daan defalee sa maam di koy indil reer yi ñu yaatal ko moom lañu indiwaat nii ren indil la ko waaye Fall ren nag ñëw bi daa rax ginnaaw bañ la ñaanalee nga yàgg fi rafetlu bu baax sa toogaay ndax ku seetlu sa taxawaay ak saw doxaliin ci sa kër maam gii bu la nawoon benn dina la mën a naw fukk yàlla na yàgg tabaski li nga génne ci ay xar ak yan fas du ay mbuucaa mbuuc sama bët bi ma maa ngi ko di tegg sama bët a ngi ci di tegg loolee te yàgg nga koo def yox yoo woo ci waaye nag yàlla na yàgg yàlla na jëm kanam ndax samaam rek la ñor taalibe rek la ñor li ma ne nag léegi ñëw bi ren daa rax ginnaaw ba la indilee reer yi ni ñu ko daan indi at mu nekk dañoo jóge ci sa kilifa sëñ Amdi jox ko reeram waxtaan ak moom fekk barki démb suñu rakk ji soxna Fatimata Fall ci naan ko lamp maam jaara liggéey kër ga ca Poroxaan kër maam jaara ga liggéey école boobee ca Poroxaan itam nga am sëñ Moustapha Bassirou ko sasoon mu liggéey ko ba turandooy maam jaara yi ñu di leen fa boole ñu waxoon ko ca jamono sëñ Modou Aminta am yéene am këru maam Cheikh Ibra Fall fii boo xamante nii képp ku sa bokk ci kër gi dana fa am li ñu naan appartement nga xam ni dina nekk lu méngoo ak jamono ba fu waay jógeeti nii ñëwee gàmmu Thiès ku ñëwati da ngay daal di am sab dal directement loolee ci jamono yi sëñ Cheikh jëmb yàlla yokk leeram mu defar maquette bu baax ñëw boobu sëñ Abdourahim a ngi fi yàlla yokk leeram mu ñëw Mbàkke fekk ma fa ñu ànd dem sëñ Cheikh won ko mu rafetlu ko lool sëñ Cheikh Ndiaye ma ngi toog ak ñëpp daal bañ fa jógee sëñ Ibrahima ma fa nekkul woon da ngeen dem ca këram won ko ñu jóge fa dem ba këram won ko loolee nag ren jii ci sëñ Amdi mii ñuy ñaan ci toogaay bu rafet di ñaan mu yàgg moo ci joxe ndigal nag ni bu ñu gàmmoo ba ca suba ga mën nañoo teg xeeru jëkk wi ndax moom pas-pasam yëpp mooy fexe ba kër googu taxaw bi ñëwee nag li tax may lu neex da cee rax mooy sëriñ bi ci boppam moo ni lépp lu fi nekk lu ñuy liggéey fii ci sa loxo la nekk kon mu ni dem leen ca moom moo yore lépp lépp lu ñuy def ci Thiès ci sa loxo la nekk yàlla na yàgg loolu nag ñun waa kër Maam Matar la lépp loo xamante ni itam war nañ ko cee defit ak fu mën a jóge ci yow mii lay ñëw ba pare door a dem ci liggéey ba incha allah loolu it pas-pas boobu lañ ci am luñ ci war a doxee itam yaanu naan doxe leen nii doxe leen na le ndax kat sëñ bi yebal nañ ci yow kon nag ñun léegi ci yow la ñuy yem ci la ñuy tàmbalee ci la ñuy yem foo nu fi yem loo ñu yem fa loolu ci sant ñu def ko noonu ko sant ñu defe ko noonu kon nag Fall loolu moo tax bi ñëwee tey itam ñu ni kon nañ waxtaan nañ la yëgal loolu ñun daal ñu ngi nii sa ginnaaw am pas-pasu ak sunu rakk ji nga xam ni loolu ci technique mooy liggéeyam
et lépp lu ngeen ci luñ ci war a sos rek ak luñ ciy def rek ñun la ca suñu lañ ca am ak loolu lañ ca man danañ ko def ku ciy mën di defit def ci waaye ñun luñ ci defit ci sa lox ci yow lay jaar incha allah loolu daal moo taxoon ñu yaatal nii toogaay bi di la gërëm di la ñaanal jërëjëf Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla yonent bi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene nun ñëpp nu ànd taataan kàddu yu sëriñ bi nu may nu ak dal akuk teewlu ndax moom lépp lu génne ci moom jëm si ci nun rek sunu njariñ lay doon yàlla nan ko xam nag ba man koo taataan kon nun ñëpp nu maase diglu sëriñ bi sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mu ni mbokki taalibe yi mi ngi leen di nuyu mu ni rawatina nag yéen waa kër maam Talla Mbaye seen jawriñ ji jiite ko di ñaan yàlla mu yàgg lool nag ngeen yàgg ànd ak moom indi ko fi muy liggéey boo xamante ni da ngeen koy gën a man dañ koy gën a nangu ndax yaakaar naa ni liggéey bu jóge foofa dugg kër Cheikh Ibra liggéey bu nu nangu la ndax seen maam ab liggéeyam la nu nangu moo tax muy law ba agsi fii buñ ko nanguwul woon kon du agsi kon gan ngeen nangu moom la ñuy ñaan la ma leen waxoon nag nan góorgóorluwaat te xool ci joxenu mag ña mu ni lii nga wax léegi ci moom ca xar yooya ak yeneen du sama ngóora sama pas-pas la yàlla du dimbali ku amul pas-pas am na at moo xam ni ñëw ngeen fi jamono mu ni Badara Mbeng am lu ma ko waxoon ci déwén sa def na ko pas-pas a ko may ba mu génnee am na lu mu leen wax xam naa ni dinaa fekke déwén ndax la ko sëñ bi wax li tax nag loolee am mooy pas-pasam ak bëggam ak bëgg nag ci xol lay nekk bu nekkee ci xol nga teg ko ci xol may mën a feeñ du mën a feeñ waaye bu nekkee ci xol nga génne ko jëfe ko day feeñ te day am royukaay seen jëfi maam moo am royukaay moo tax ngeen def lii am ni mbay yaaram woo na ma démb rek ca njaareem di waxtaan ak man seenug dikk ni naa leen ñaanal te moom moomee lu tax nu tudde ko yaaram am na lu tax jàmbaar nag deesu ko tuddee yaafus loolee seen maam nekkoon ak njàmbaaram feeñ ba ngeen di def lii na ngeen a gën a fiddili laxasaay boole seen bopp bokk liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall seen maam lu mu am looloo ko may liggéey bii nga wax nag ci kër gi mënuma leen a tontu leen ndax gisuma sëriñ bi ndax wax na ak yéen
te man it ndigal laay wéye su ma demee ba mu ni ma maa leen jox ndigal ànd ceeg ñoom dinaa ko def. damaa waxoon sëñ Cheikh jëmb ak sëñ Abdou Rahim waaye nekkatuñ fi waaye sañ-sañ day tuxu barke nag du tuxu sañ-sañub kër Cheikh Ibra sëñ am ni Moodu Mbende mi ye ko yor moo sañ a digle moo sañ a tere moo sañ ñi Baay Faal yi def leen nangam lii ma wax ñi liggéey kër gi ba mu leen ko waxee Touba di ñëw sama kër di ma ko wax dama leen ni ndigal loolu bu ma ko sëñ bi joxoon du ma fi fanaan man itam da ngeen a jële ci moom ndigal àggali ci moom ndigal may jële ci moom ndigal nu bokk kilifa mu jox leen ndigal te joxaguma ndigal du ma leen toon li ci des sama diggante yow nu bokk dëkk gi bokk sëriñ bi maa ngi leen ciy sant ndax noo bokk dëkk fii bokk dëkk njaareem sama kër a nga njaareem dëkkandoo gi rek day ab cër rawatina nag bokk sëriñ bi li ma ciy dolli Moussa mii gone la seen doom la waaye sant naa ko ku am pasteef la ku jàmbaare la man duma nax kenn duma jay kenn li may jariñ maa koy jëfal sama bopp ku ma àndal amutuk taalibe fonkoo ndigal dama laa na ayca ma di leen xamal nag ni am na ci ñuñ fan ma teg nekkuma du ma sëriñum ñaan du ma sëriñum tariyaax la Cheikh Ibra am sedd na ma ci ba ma doyal alhamdulilahi rabbil alamin nee na sedd na ma ci ba ma doyal te itam ku ma xam ni Cheikh Ibra sedd na ma kon am na ci ñun nanu xam nanuy doxee ak la nuy wut xam li nuy wut nin koy wutee soxna si sëriñ bi ne sant na la ñëw nga fi wax ma loolee nga dem Poroxaan gis naa ko tase nañu Kawlax nga jëm Poroxaan doxinu Baay Faal ngay dox am na som nag am na sus nag faf boo fa bokkee boo ni melee doo jaaxal ña xam am na nag noo xam ni boo ni melee jaaxal ña xam li ma leen di wax nag bu boobaa bu fekkente ni gis naa sëriñ bi ba mu jox ma ndigal jaayante leen waaye nag woote ab liggéey woote ay ngontu dem ci ministère yi di dem feneen di sàkku ndimal loolu du liggéey jaayante leen ko bu boobaa ngeen dem ci sëñ na leen jaral ku ci am genn kër jaay ko ku ci am oto jaay ko def ko ci liggéey bu ngeen defee nag lu dul loolu dama koy dindi bis bu wootee ngont li ma wax waa mbaar mi rek wax leen ko ci tabaski gi dama ni leen jaayante bi na dakk ban ko yëkkatee jamonoy sëñ Maodo Aminta ba léegi àggul nuy wootee jaayante di jaayante tabaski jaayante korite jaayante di wootee ngont kon liggéey bi soxalu leen ka ñëw nag engagé liggéey bi di ko def mi ngi koy def ni da koy def
te feeñu ca kooku la Seex Ibra jaral yéen ñi itam nag bu ngeen ko yëkkatee nu dégg ni seen maam ñi mu toppee woon Seex Ibra nii la ko toppee woon joxoon ko boppam joxoon ko léppam ngeen di ci dugal leneen damay bañ gisaguma ko nag ba mu wax ma dara li nga def war nga koo def bu boobaa it yàlla na la suñu borom jàppale ci barke Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf.